maa ngi fàttaliku bi ñu gënee nekk ndaw nekk ak góor gi Dakar Sëñ Babacar Si ajjuma ji jot ma ngay defee xadara ca zawiya Seydi El Hadji Malick su ngoonee ñoom Alxaaji Abdul Aziz ñooy ñëw escorté ko mu ànd ak ñoom ñu dem ca zawiya ba fa la ñuy def seen xadaratu jumaati ñoom ñëpp bu ñu noppee muy waxtaan ba xaju guddi door a dellu si ci kër gi waaw léeg-léeg nga dégg benn nu sëñ Babacar ne woon wasifa bi lu ci yàqu cheikh dana ko def man déet circonstance la woon dafa ubbi woon géewu wasifa ca kër ga ca Ndar ca këram ca Ndar am na ñuy ñëw di ca bokk si te rafetalu ñu wasifa mu am ñu leen di dàq góor gi ni déedéet bàyyi leen rek ñu ñëw rek bu yàggee dañ ko man wasifa moom lu ci yàqu cheikh dana ko defal wasifa woowa waaye du wasifa yëpp nag ba tax dañ ci war a dëgg rek yàqu wasifa yi déedéet yore sukkurus yaa ngi ci marché bi yaa ngi ci fu la neex yore sukkurus jàng salaatu faate jàng jawharatul kamal loolu moom xam naa baax na de waaye daal nag am na bu ko gën nag ñu ko seeni borom waxi ci téere yi daal jàpp ba sell toog moom 15 minutes rek mën nga ko def mu jax mën nga ci wasifa waaw boo yéexee wasifa am na ñoo xam ne teete Arabi ibnu Saayih lazim ak wasifa daanaka def 3 heures de temps ndax bennal ko rek bëgg yëpp mat 3 heures de temps lazim ak wasifa ñun xanaa boo gaawantoo xanaa boo nga def ko ci 10 minutes ndegam da nga ko tudd moo yëpp da nga ko tudd bu wér boo defee yooyu yëpp ci redresse sa bopp ndànk-ndànk da ngay dem ba miin ko mu dootul nekk ci yow dara da nga koy waaw nga defee nag kon ñu gën a góorgóorlu rek gën a jàppaat suñu diine gën a jàppaat suñu tariix gën a nekk benn gën a ji jéggalante di baalante waaw di dimbalante kenn ku nekk la nga mën a dimbalee sa morom nga dimbalee ko waaw bu gàmmu ñëwee nga ñëw gàmmu si Tiwaawan ndax fii la Alaaji Maalik woote woon te wax ni nag su ma sañoon ku may def moo koy def ku ma am daa ko fekke waaw la mu rof ci biir moo ko xam boo defee nag kon yooyu yëpp ñu bàyyi ko xel rek jamono neexatul jot gi amatul nit ñi seen i poos diisatul waaye rek ndànk teguñu kenn lu mu mën loo mën rek defal loo mënul bàyyi defee nag ngeen jàppante nekkaat benn yéen ñëpp tabaarakallahu waaw lu leen jaaxal ngeen indi ko Tiwaawan ngeen fi fekkee sëñ Mbay Abdul Aziz ngeen dem ci moom ngeen fekkee sëñ Mbay Mansour ngeen fekkee Maodo Malick ngeen fekkee keneen ngeen fekkee Cheikh Tidiane Mouhamadul Mansour ngeen fekkee Mansour Mouhamadul Moustapha ñëw leeral leen ko rek ngeen dellooti ci seen liggéey rek xam ne nag kenn moomu leen nag yàlla dong nga leen moom benn sëriñ moomu leen mooy leen loolu tey yàlla dong nga leen moom ngeen defee ngeen góorgóorlu rek nu bokk góorgóorlu téyel ko seeni borom nañ nu ko joxe woon waaw ngeen di suñuy mbokk nuy seen mbokk rek waaw parce que diw sama taalibe la parce que ko dégg mu révolté ci moom sëñ Babacar Si te dañu nekk salle bu ndaw bi benn góor ñëw benn muqaddam xam naa ko indi benn waay ba max ko ñu ko kii sama taalibe la ñaanal ko ku baax la góor gi mu ñuul deful dara mu ni kii sama taalibe la kenn du ko wax loolu ñàkki teggin la kii sama taalibe la kenn du ko wax doo naan sama mbokku taalibe la bokk moo tane xulta xul yi mat kaw ni nit ñi daal dama defe ni waaw ñëw ci man naa ma kii sama taalibe
wax dëgg yàlla na doy waar de